salaamaaleykum yéen a ngi ak Sala bu seen émission fee mu fi ak feneen gis ngeen ko am nañ foofu ay amande am ay myrtille ay noix de cajou tàndarma gis nga ñu dénoyé te ko am foofu ay raisin sec li ñuy def rek mooy jël suñu paaka commencé daggate suñuy ingrédients yi ndànk gis nga ci tàndarma bi lañ njëkkee daggate ko noonu gis nga ko noonu finement voilà suñu daggate tàndarma ba pare ñëw tamit jël myrtille yi jaarale ci paaka bi gis nga daggate ko ba mu sew ñu teg de côté daal di ñëw def pareil ak amande yi mën ngeen ko changer ku amul amande mën nga jël gerte caaf voilà pour ñi nekk Sénégal su amande bi yomb la am mën ngeen jël gerte caaf def ci raisin sec voilà daal di jël noix de cajou bi def ko fa daal di ko ci daggate moom tamit voilà daal di ciy sotti tuuti pistache gis nga ko mu apporter couleur voilà am nañu suñu ingrédients yépp li ñuy def mooy ñëw jël nag suñu benn fromage blanc daal di ko ci sotti gis nga ko ma daal di ciy laal ñetti kiri ku ko amul mën nga jël bâche kiri daal di koy boole yëpp amalgamé laal ci tuuti miel ñu daal di koy yëngal ba mu mélangé wu suñu mélange bii nii bu ñu neexee dañ koy jël delloo ko ndànk ci bocal bi imagineel ngay defaral sa jëkkër ndékki gi suba teel rek daal di ko koy tostil ci mburu daal di ko koy étaleel ci mburu wala ci biscotte ça dépend ci yéen lan lay ndékkee gis nga amande yeeg raisin sec yi da koy jox pêche boo xamante ni bi c'est incroyable jël ñu daal di koy diw ci suñu biscotte gis nga ko noonu neex na bay bëgg a dee bu leen fàtte abonné bu leen fàtte aimé soo leen amee ay question ci commentaire yi la merci d'avoir suivi